dama dégg sa combat. dama dégg sa combat. waaw waaw ñu ngi may wax combat. yow ban adversaire la ñuy waxal. non même ay adversaires yi ñu ma doon waxal rek lañ may waxal booba tey quoi mais man xaw ma man comprendre tuma sax quoi parce que chaque jour même journaliste yeeg ñëpp loolu lañ ma wax. on kañ ngay bëre on kañ ngay bëre. yow Ndiaye Tine neex na. Ndiaye Tine sañu maa jël avant moo jël Giro Seras man lañ ko njëkk a wax mu bañ. nee na Ndiaye Tine ñeme wu laa jël. ñi may wax man bëriwul man du ma ñeexu ñebe. mais dama lay yóbbu si Ndiaye Tine boo bëggee ñu ànd. man ñi may du ma ñeexu ñebe. kañ dem si Ndiaye Tine. non bu ma fa demee li ma ërtaloon Mor Kankang loolu laa koy ërtalaatee. waaw duñu bëreeg ñoom duñu bëreeg man. mbër yu bëri duñ ma jël barki Serigne Saliou Mbacké. lu tax duñ la jël. débat yow onde ba woon ak onde bii du benn. doomu meer dëgër musóor bi wàcc na. dafa màgg. ba yaay gi ba xoola mag mooy am xale mooy am yaay ak papa. mag du ko am. ba ko yaay ba yaay demee laa màgg. mais pour avant bras yi ñu mu fees ñu jàpp. duñ ma jël. je suis très dangereux. je suis très dangereux. dama dégg sax nga ne ndax wàll dina xeex ak Boy Niang. waaw. dégg nga sax loolu. bu ñu joowee xeexu joow la ñuy xalaat. ma ne combat boobu nan nga ko jàngatee. Balla Gaye Boy Niang. waaw ñaanal Boy Niang yàlla may ko ndam bu seddu guy. yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy Boy Niang. te nan la ko mën a amee. ni mu ko mën a amee mooy lu mu def moo mën. Boy Niang moo gën a féete xale. moo gën a féete xale. moo gën a yaramu sportif moo gën a mobile moo gën a lépp. mais Bombardier moo magoon Balla te Bombardier dëpp na Balla Gaye 2. bokkuñu ba tey bokkuñu. li tax bokkuñu. non état bi Boy Niang toll ak combat bi ni mu ko bëggee ak ci jokkoron ak ci li mu jugee coow yi muy dégg. yabuñu sax. ba nekk fa di xam-xaani Boy Niang xalaatu sax loolu. mais est-ce que Boy Niang jour boobu du andi teg baraada teg lowal deuxième troisième. lu mu def daan bu indee baraada ak mu indi koppoog lu mu def daan en tout cas daal buñ fiy jugee loxo Boy Niang la ñuy yëkkati yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy. 200% Pikine bi nan ngeen si nar a jàppee combat boobu. Pikine yëpp bokkuma la Sénégal yëpp a koy jàppale. Boy Niang am na supporter fu ne nekkul Pikine kase nekkul Diourbel ak fu ne la nit di jugee. kon Balla mënul am dara jour bi. gëwuma ko. bu ko amee dina ma bett. dina la bett sama waay la nag. wala sama waay la daf may woo. daf may kii lépp. mais Boy Niang moom gën a jege gën a yey. yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy. waaw te gëm naa ne day daan Boy Balla Gaye incha allah. jërëjëf waaw.